ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. borom xam-xam histoire ñu wax ni benn bés ni mu daan toogee ci sees bi nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee lu mat ñetti junni tees la ñuy teg yu wurus fabaat yónni toll ci xaalis mu wër yooyee yu wurus yi ci la am yaaw yi di toog ñetti junni tees yi nga xamante ni ci xaalis lañ ko liggéeyee borom xam-xam yi toog ci nit ñi door a wër borom xam-xam yooyu kap junni yi door a wëraat nit ñooñu kap njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firi sam laaf ngir di dox digganteem ak jant bi ci biir loolu ñu wax ni benn bis Suleymaan dafa toog xool gis yendeeru jant bi di dugg si mu téem gis ni foofu yendeer bi jaare picc mi ñuy wax hëdd hëdd moo fi daan toog mu daldi wax ni maa lii laa aral hëdd hëdda am kaana minal xaa'ibiin ana lan moo waral gisuma fi hëdd hëdd ñu wax ni tan jamono boobu mooy njiitul picc yëpp mu woo ko ba mu ñëw ni ko ana lu tax hëdd hëdd dikkut ndax yaa ko yónni tan ma ne ko déedéet wax dëgg xawma fu mu dem de te yónni wu ma ko fenn it Suleymaan daal di mer lool daal ni la u'azibannahu azaban shadidan danaa ko mbugal mu tar aw la asbahannahu wala ma rendi ko aw la ya'tiyanni bi sultaani mubin wala mu andil ma lay bu wér danaa ko mbugal mbaa ma rey ko mbaa mu andil ma lay bu wér li Suleymaan waxee loolu yi daal di woo lu ëpp ci borom xam-xam dañoo wax ni dafa woo mel ni picc moomu mooy baaxañ moom la daan yónni mu dem fi gën a kawe ci jaww ji am xoob la woo te moo daan dem ba nekk diggante asamaan ak suuf di mën a xool ci àdduna bi di gis lépp ci ab gisam bu yàlla nga xam ne bu demee ba foofu muy taxaw àdduna day mel ni ndab lu mu tiim ci kanamam léegi Suleymaan diggalee mu dem ba fa mu daan taxaw ni ko xoolal ma hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek na nga ma ko andi mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam xool ndijoor ak càmmooñ gis hudhud mu jóge wàllu Yaman di ñibbisi moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttanduñu ko ak doole bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole ba mu demee ba jub ko hudhud ñaan ko ni ko ñaan naa la ci kàttanu yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu ne nga mënal ma ko ñaan naa la ci kàttanu yàlla moom nga yërëm ma te bañ maa def lu ñaaw bi mu ko waxee xoob mi daal koy won gannaaw ni ko tuskare ñeel na la yow merloo nga buur bi tey ji ndax xëy na di la laaj ba wax na ni dana la mbugal mu tar wala mu rend la daal ni ko acca nañ dem ne lu wujji ndax mi ngi yàkkamti na la lool hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan bu ñëwee ba agsi ci soldaar yi ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom tan jóg ak picc yëpp ñëw daje ak hudhud ni ko ana foo demoon tey bi lu la tax a yendu àll ni ko tax nga ba buur bi mer na ba tëkku na la daal koy wax li Suleymaan wax biñ ko waxee hudhud ni leen ndax setteewut moom yonente bi yàlla bi ndax amul lenn lu mu settee ni su ma ci jaaree moom danaa mën a mucc ñu ne ko aha kay ne settee na ni bu wala bokk ni da nga koy indil lay wu wér hudhud daal di ànd ak ñoom daal di dem ci Suleymaan biñ demee ñu ngi ko fekk mu toog ca sees ba mu daan toog di àtte nee na xoob mi daal di wax yonent yàlla Suleymaan ni ko andil naa la hudhud mi ngi nii bi hudhud demee ba jege Suleymaan dafa yóoral bopp bi mu jëm suuf mu wàccee ay laafam ñuy diriku ci suuf si ngir torox lugum torox loolu Suleymaan tàllal ab loxoom mu jëm ci bopp hudhud daal di koy jàpp ci jubbu wi xëcc ko mu jëm si ci moom ni ko ana foo ne ko danaa la mbugal mu tar hudhud ni ko yow yonentul yàlla
fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu yàlla ndax ni nga ma ëppee doole noonu la ëppee doole bi mu waxee kàddu googu mu dis gann ci Suleymaan mu daldi lox daat koy jégal daal ni ko nag loolu tax a yeex a ñëw léegi laa doon laaj wax ko ci kàddu gu sedd rek Hudhud ni ko ahattu bimaa lam tuhit bihi comme ni ko alxuraan nett de mooy xam naa loo xamut wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin andil naa la jóge ca béréb ba ñuy wax saba dëkk ba ñuy wax saba andil naa la fa xibaar bu wóor muy inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay fekk naa fa jigéen mu yëlif leen te am na lu ne jigéen ji mi ngi tudd Balxiis bintul Bashrax moom mooy kañ daan wax al-Hazhaz wax nañ ni Balxiis aw turam mooy Bal'amatu bintu Sharaxil nattab yooyu moo ci am ibnu Jadan ibnu al-Bashrax ibnu al-Hars ibnu Qays ibnu Sanaa ibnu Yashjuba ibnu Ya'ruba ibnu Qahtaan wax nañ ni bàyyu Balxiis di buur boobu dafa doon ab buur bu tuddoon al-Bashrax ñu di ko dàkkentale al-Hazhaz mu doon buur bu mag suufu si Yaman sépp moo ko moomoon da daan wax buur yi nga xamante ni ñoo jamonoon teg moom te dend ak moom bokk ak moom ay frontière ne leen kenn ci yéen du sama nawle ba tax na duma ci jël doomi kenn ci yéen jamono boobu nag wax nañ ni jinne yi daanañ gisee ak nit ñi kiiraay li am ci seen diggante amu ci woon ba dafa mujj denc soxna jinne su tudd Rayhaana bintu Shukri am ca benn doom bu tudd Bal'ama te mooy Balqiis waaye nag amuñ benn doom bu dul Balqiis boobu mu ne lii dëggal lii am na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëggal xibaar bi ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi nee na bàyyu Balqiis kenn ci ñaari way juri Balqiis jinne la woon bi bàyyi Balxiis faatoo te amul doom ji góor ju ko wootu Balxiis xeemee ma toog fi baayam toogoon donn nguur gi sàkku ci mbooloo mi ñu jaayanteeg moom sàkku ci ñoom ñu topp ko ndax moom mu continuer nguurug baayam am ci ñu ànd ak moom topp ko waaye ña ca des lànk daal di tànn beneen waay boo xam ne ci encadrement nguur gi la bokkoon ni ko yow yaay doon sunu buur yow la ñuy jaayanteel léegi bi loolu amee nguurug bàyyu Balxiis daal di xàjjalikoo doon ñaari kuréel ñenn ñi topp Balxiis ñenn ñi topp waajoojee Balxiis kon yilif cat ci suufu Saam suufu si Yaman waaye la ca des keneen a ko yilif waajooji nga xamante ne moom lañ tànnoon def ko buur nag mu nekk ci wetu Balxiis ñu xëccoo ngóor gi ñu séddoo ngóor gi doxaleen wu ñaaw ca waa nguur ga ba xotti ormay ñu bari ca nguur ga def ci ak caay ci ñoom ba ñu bari ci ñoom mere ko ba àgg nañ ci sax bëgg ko coup d'état bëgg mu bàyyi nguur gi te wàcc ñu tànn keneen waaye loolu it mënaluñ ko ndax fekk na mu am sécurité ba dëgër ba noppi di Balxiis gisee ni nit yi waajee ànduñoo ak moom ba ñu ngi waxi coup d'état ko mu def ca ak yeewute jëfandikoo ca am xel ndax dafa yónnee ca waaja ni ko dama bëggoon mu takk ma gaaral ko boppam ma buur bi d'accord ca lool daal di wax Balxiis ni ko dara taxu lu teewoon ma lobat si la day mooy yaakaaroon ni doo d'accord ci man doo mën a ànd ak man naagu gu ma naagu woon ci ni doo d'accord ci doon sama soxna képp moo teewoon ma yónnee fi waaye yàgg naa laa bëgg Balxiis ni ko man de xëymee moo ma ku dul yow ndax yow mii xam naa ne sama nawle nga mën nañoo def ku tedd nga it ni ko kon da ngay dajale sama encadrement gouvernement waxtaan ak ñoom ci ni dag maa bëgg a takk daal may labat bu boobaa ñu fasal ma la ma doon sa soxna waa ji dajale encadrement gouvernement Balxiis bépp wax leen ko ñu ne ko jàpp nañ ne buur bi de du nangu loolu de Balxiis du d'accord ci ngay sëy ak moom waaja ni leen moom ci boppam moo sàkku ci man ma denc ko li ma bëgg daal mooy ngeen jàppale ma ci waa gouvernement boobu dem ci Balxiis wax ko loolu yi buur bi wax
Balxiis ni leen waaw ndax dama bëgg doom ndax diir sàngama ngi nii diir bu yàgg ngi nii may dund ci àddina te awma doom te doom laa sopp moo tax ma bëgg waa ji denc ma ñu daal di d'accord ak moom ci loolu daal di koy fas daal di koy togg jox ko waa ji mu ngi ànd ak ñu bari li muy sëy ci ay surgaam ak i encadrement gouvernement bi ba kër yépp fes del waaye bi nga xamante ne Balxiis ñëw na ba wéet ak waa ji muy buur boobu daf ko jox sàngara mu naan ba màndi bi mu màndee mu dagg bopp ba moom Balxiis ndekete oo mbëggeel gi mu feeñal gépp ay wor la lal ca suuf daf ko bëggoon a wor dafa nandal buur bi ba mu màndi daal di ne xëndëng di nelaw mu dagg bopp ba daal di wëlbati ko ci guddi gi ñibbi kër nit ñi biñ xëyee gis buur bi mu faatu ñu gis bopp bi ñu samp ko ca buntu kër ba ñu xam ne ndekete sëy bi lépp kat ay war a nekkoon ci biir ak i pexe rek ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp dem buntu kër Balxiis daal di ni ko nguur gi yaa ci gën a yaay waajee ndax sa baay moo fi doonoon buur te waaje ay mbiram tënk ko woon fenn Balxiis ni leen dama am kersa lool ci ni mu doon jëfandikoo ak yéen ni mu doon jëfandikoo ak yéen ndax gis naa ne yàq gi tasaaroo na ci àddina bi daj fi kap te loolu lépp moo ko def léegi nag ak fiir dal ma ci sama nguuru baay gi di yàqu moo tax ma def lii ma def ñu daal di jaayanteeg moom Balxiis mu doon buur bi léegi ak nguuram daal di mat sëkk ci suufu si yaman soo si kenn nekkatu ko kuy xëccoog moom jële nañ ci ibnu Maymuna mu wax ni jële na ci Xasan ibnu Ali mu jële ci Abi Bakar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd Balxiis fa moom buurub Saba boobu yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee Balxiis fa moom Balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne nguur gaa ngi ci loxoom mu daal di tabax luñ jëndee lu mag lu rafet loo xam ni boole na yaatu ak rëy gudd lool ci kaw def ko daal pale boo xamante ne benn pale la gisatul benn bu ni mel ci jamono yooyu wax nañ ni gudd na ci jaww ji lu mat juróom ñett fukki xasab maanaam ñeent fukki mètre dana ko ci kaw loolu yi la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ne wa ootiyat min kulli shay'in may nañ ko lépp lu mu aajowoo ci mbirum àdduna ci nguur gi wala harshun azimun mooy am na lalu nguur bu mag bu rafet léegi nag Balxiis dajale ñi nga xamante ñooy encadrement buur yi ñi ay encadrement ci nguur gi laaj leen sama bàyyi jëkk ya lu ñu daan jaamu ñu ne ko yàlla mi ci kaw asamaan lañ daan jaamu mun leen yàlla moom fu mu nekk ñu ne ko mi ngi kaw asamaan waaye ab xam-xamam mi ngi kaw suuf mun leen nan laa koy jaamoo te gisuma ko ñu leen lu ma gisul mënuma ko jaamu te kaw suuf gisuma fi lenn lu gën a tar leerub jant bi kon jant bi laay def mu doon sama yàlla ma di ko jaamu daal di continuer di jaamu jant bi saa buy fenk ñu sujjóot saa buy soñu sujjóot mu yóbbaale ci mbooleem nitam ñi mu àndal nguuram yépp mu digal leen ñuy jaamu jant bi loolu yi la picc mi jubloo junj di wax ni wajattuha wa xawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah fekk naa ko moo ko nitam ñuy sujjootal jant bi bàyyi yàlla bi mu waxee loolu nag Suleymaan daal ne ko sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin waaw bi Suleymaan ne hudhud bu ma andilul lay wu leer danaa ko rey picc mi ni ko nag dem naa ba Saba fekk fa jigéen joo xamante ne ña ngay jaamu jant bi bàyyi yàlla te dañoo waroon a jaamu yàlla bu ñu xasee bay jaamu rek daal di koy yëngal ngir ab yonente la bëggul kenn kuy jaamu lu yàlla Suleymaan ni ko danaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala da ngay fen mooy sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin
daan ne ko izhab bi kitaabi haza fa alqihi ilayhim yóbbul ma sama lettre bi boo demee nga wàcc ko su ma tawalla anhum boo demee nga wàcc ko jox leen ko te wan leen ginnaaw xaar tuuti déglu leen ba xam lu ñuy tontu daal di bind lettre ba muy bismillahi rahmani rahim allah taalu alayya wa tuuni muslimin ginnaaw bu mu tuddee yàlla lam ca teg mooy bu leen ma jéem a kawe na ngeen ñëw jébbalu si wax nañ ne Suleymaan lettre bi ñi ko yàlla waxee dolliwu ci dara ndax loolu mooy mbiri yonent ñëpp dañ daan bind mu gàtt te jotal matale lañ bëgg lépp waaye daawuñ bind lettre yu gudd wax nañ Suleymaan bi mu bindee lettre bi daf ko kaste daal ci dóor tampon muy jaaro ba mu daan sol moom lay dóor def ko ci tampon bañ xam ne Suleymaan moo ko bind Hudhud daal di dem di seeti Balxiis suuf sam nekkoon ñu ngi koy wax Ma'rab ci Sanaa digganteem ak Sanaa ñetti fan a koy dox picc mi dem ba fekk ko ca pale ba mu nekk te booba ñu ngi tëj bunt yëpp te booba saa bu ma sànni bëgg a tëdd dañuy tëj bunt yëpp andil ko caabi yi mu teg ko ci ron gegenaayam gegenoo ko di nelaw Hudhud jaar ca kaw fenêtre ya fekk ko muy nelaw jaaxaan ca kaw lal ba mu ñëw sànnil ko lettre bi ci kaw dënam loolu yi ku ñuy wax Qataada ak Muqaatil noonu lañ ko nettalee wax nañ ni picc mi mi ngi yoroon lettre bi mi ngi ko ŋàñkoon ci aw sàllam naaw ak moom bi mu demee ba tiim ko wër na fa di raf-rafi pare na fi lu mat waxtu nit ñi di ko xool ba jigéen ji yëkkati boppam teen mu wàcc lettre bi mu rot ci kaw loolu yi am na ñoo xam ne noonu lañ ko nettalee mu daal di jàng lettre bi gis ci tampon Suleymaan gis wax jooji mu daal di xam ni ki yónni njanaaw lii kat moo ko ëppalee ak nguur ndax bépp buur boo xamante ni ay ndawam ay njanaaw la ñuy doon di kooku buur bu mag a mag la daal di teppi lettre bi jàng ko picc mi daal di àndu tuuti bañ leen a jege bi mu àndoo tuuti bañ jàng lettre bi mu ñëwaat ba jege leen picc mi daal di ñëwaat ba tong ci kaw lalu Balxiis daal di toog dajale mbooloo mépp jàng lettre bi ñu dégg ñoom daan dajale mi ñuy encadrement yi mat nañ fukki junni ak ñaar te wax nañ ni fukki junni ak ñaar yooyu kenn ku ci ne am nga téeméeri junni soldaar yi topp ci sa gannaaw te bu ma sànni wax ak ñoom day am kiiraay lu dox digganteem ak ñoom da leen di woo rek ñu daje taxaw ca gannaaw fanital ba rek mu wax leen li mu leen di wax waaye mbir mu ko jaaxal dana leen dajale wax ak ñoom bu fekkee am na mbir mu ko jàqloo ba jàqloo ko mu door a di ubbi fenêtre bi ba jàkkaarloo ñoom direct waaye bu dul loolu rek dana am kiiraay lu dox digganteem ak ñooñu ba mu leen woo ba ñëw ba daje ñoom ñooñu Balxiis ni leen inni yaa ulqiya ilayya kitaabun karimun mooy man de dañ maa yónnee fii lettre bu tedd ndax ka ko yónnee ku tedd la daal ni leen innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahimi allah taalu alayya wa tuuni muslimin mu jàngal leen lettre bi ñoom ñëpp ñu dégg ko mun leen nag yaa ayyuhal mala'u aftooni fi amri yéen mbooloo mi nag dama bëgg ngeen ubbi ma ci sama mbir mi te xalaat bu ngeen ci am ngeen wax moom ndax man kat maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun mooy duma def mel ni mbir te du da ngeen koo teewe fekke ko ñun ñëpp ñu maase ni ko ñun day nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin ñun day boroomi kàttan lañ boroom aw ay wu tar lañ baat koy delluwaat mbir mi nag ne ko waaye nag wal amru ilayki fanzuri ma ta'murin waaye nag mbir mépp a ngi ci sa loxo loo ci digle rek danañ ko def
bi Balxiis xoolee ba gis ni ànd nañoo ak moom ci delloowaat xalaat bépp ci loxoom joxaat nañ ko seeni bopp xalaat ba mu ci joxe moom mooy ni innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha adillatan wa kadalika yafalun boor yi day dëkk buñ dugg danañ ko yàq ña fa gënoon a tedd it dañ leen di def ñu gën faa torox ndax mbir mi ñu mën koo téye bu dëgër a dëgër ndax buñ fekkee ña fa gënoon a tedd ñu toroxal leen kon mbir mi dina dëgër ci seen loxo ci loolu yi la imam Junayd di defe way yi ni innal muluka bala'un haysuma hallu fala yakun laka fi aknaafihim dillu moom Junayd di dafa wax ne buur yi day musiba lañ ak fuñ mën di wàcc kon fexeel ba bul kerlu ci seen kuron maada tu'ammilu min qawmin ida ghadibu jaaru alayka wa in ardaytahum mallu ni ko lan ngay yaakaar ci nit ñoo xamante ni buñ meree jéng def la ak ndëngte te boo leen defalee lu leen neex ngeen continuer ci bu yàggee ñu yokkat la wa in madaxtahumu xaaluuka taxda'uhum wastasxaluuka kama yustasxalul kallu mu ni ko boo leen taggee tagg woowu ñu joxte ko ni ay war la jàppee la ku diis comme ni nga xamante ne noonu dañu sàkkoo diis loo aw gangal moom Junayd di mu takk ne fastaxni billahi han abwaabihim karaman kon na nga doyloo yàlla bàyyi fi bunti buur yi ndax ngir tedd nga ndax innal wuquufa ala abwaabihim dullu ndax wax na ne taxaw ci bunti buur yi kat toroxtaane rek lay jural nit ki yàlla continué di nett li ci xisa Balxiis ak lam ca tontu nit ña dañoo wax ne daf leen a dajale andi ci ab xalaatam ne dinaa seet ba xam ak ab yonent la wala buuru àddina rek la ndax ñun de yàlla may nañu doole waaye bu dee yonent la cay tane mooy ñu dem jëbbalu ji ànd ak moom ndax kooku yàllaa ko dëgëral bu fekkee buuru àddina dong la nag ñu xam ne du ñu mënal dara ndax suñu kàttan dana ko mante ni ma koy seete mooy dama koy yónnee addiya bu fekkee tey ne addiya yooyu ma xam nitug àddina la te kon du ñu mënal dara bu fekkee soxlawu ko nag ma xam nitug yàlla la kon bu ñeboo dem topp ci ginnaaw loolu mooy li mu wax ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun danaa ko yónnee addiya nag xool ba xam ñi ko yónni woon nan ñañ yónni woon nan la ñuy delse wax nañ daf ko yónnee ay palaati wurus palaati or def ko ci ay wëlis yoo xam ne wëlis bi dibaaj la li nga xamante ni yóbbu nañ sëf boobu ci Suleymaan Suleymaan digleen nañ ko ubbi bañ ko ubbee muy loolu yi mu digleen ni yóbbu leen ko ca yoon wa tasaare ko ci yoon yépp ba buñ ñëwee fii fekk liñ yónnee woon ñu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne loolu ñorunu buñ ñëwee la gën a rëy ci ñoom ba tax ñu ni ko yanu di nga ko andil buñ ñëwee fekk ko mu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne lii ñorunu kon da ngeen di fa palaate or yu ko ëpp fuuf tasaare ko ci yoon yi ba noppi lii mu fi yónnee woon ngeen delloo léegi Suleymaan daal di wax foofee ni ko irji ni ko atumidduunanii bi maalin ndax alal ngeen mu bëgg a gere irji ilayhim falanatiyannahum bi junuudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiruun alal lañ ma bëgg a gere waaye alal ji itteelu ma ndax yàlla may na ma lu gën li mu leen jox fama aataani allahu xayrun mimma aataakum bihi bal antum bi hadiyatikum tafaahuun yàlla li ma may moo gën lim leen may kon delloo ko waaye dinaa leen indil soldaat yoo xam bi duñ xam fu mu leen di bàyyi ko léegi ndaw li daal di walbatikuwaat delluwaat ca Balxiis bi ndawi Balxiis delluwaatee ca Balxiis
jóge ca Suleymaan xibaar ko li xew Balxiis dafa giñ ni kii de du buur giñ naa ni kii du buur te it xam naa ne amuñ ci moom kàttan daal di gaaw yónnee ca Suleymaan ni ko dinaa ñëw seet si la ànd ak ñi nga xamante ñooy samay encadrement bu ma xoolee sa mbir ak li nga nuy woo ci diine ji nga nuy woo jëme bu ma doyee dinaa jébbalu si daal di digle ñu lem lal ba mu daan toog moom Balxiis sees ba mu daan toog ñu dugal ko ci ab néeg di ko tëj ci ay gaal ba mat juróom-ñaar ñu tëj ko fu roqe ci biir palem boobu daal di tëj bunt yëpp daal di wax ay gardien yu nekk fa di ko garde mu daal di wax ña koy war a wutu ca nguur ga ni leen wattul leen ma sama bagage bopp yi ak sama seesu nguur gi nga xamante ni ci laa daan toog ni ngeen ko wattu bu baax fexe leen ba bu ci kenn àgg bu ko kenn gis ba bu may dellusiwaat daal digle benn waay bu wër ci biir nguur gi di woote di digle ni Balxiis nee na ngeen ñëw ndax dafa am tukki bu muy bëgg a def boo xamante ni mbooloo mépp ci lañ di mbooloo mépp dajee mu daal di jóg ñëpp war ñu jëm ci Suleymaan te boobu mat nañ ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi rek mat nañ fukki junni ak ñaar ci buur Yaman ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi ko wër nga xamante ne ay buur yu ndaw lañ ay kàngam lañ kenn ku ci ne ànd nga ak téeméeri benn kàngam bu ci ne am nga téeméeri junni ci ay soldats yoo xamante ne ay xeexkat lañ Ibnu Abbas nag wax na ne Suleymaan moomu dafa doon waa ju teyu ju raglu maanaam nga xamante ne boo ñëwee ba jàkkaar la moom rek doo ko ñemee jëkk a wax dara ngir raglu gu nekk ci moom bala ngaa wax ak moom daal moom mooy kiy jëkke laaj bi bu tàmbaliwul wax ji rek doo ko ñemee jëkk a tàmbali ngir xëy ba gu nekkoon ci moom benn bis mu génn toog ci sees bi moom Suleymaan daal di gis coow lu bare bari ak mbooloo mu wax ne lii lan la ñu ne ko Balxiis la mu ni ah waaw Balxiis nu mu fexe ba agsi fii moo ñëw ba agsi fii ñu ne ko waaw léegi Suleymaan daal di wëlbatiku gestu mbooloo mi mu jàkkaarloo doon ni leen ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tuuni muslimin kan ci yéen moo mën a andil sees ba mu daan toog seesu nguuram googee dikk muy agsi qaala ifriitun minal jinni te mooy ak njuuma gu bokk ci jinne yi ne ko ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amiin benn njuuma bokk ci jinne yi ku jommale woon ne ko man mën naa la koo andil jëkk lay jóge fii nga toog di àtte dañoo wax ni toogaay boobu mu daan toog fa muy toog dana fa xëy toog ba digg bëccëg Suleymaan ne ko loolu dafa yeex ka fa nekkoon te bokk ci ñi am xam-xamu yàlla lu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ mooy Aasif bun Barxiya moom la jubloo junj foofu yi ñu wa qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk Aasif bun Barxiya moom mi nga xamante ne dafa amoon xam-xam bu bàyyi ko ci yàlla am na ñu wax ni Jibril la waaye Aasif moom moo gën a siiw ci tafsirkat yi wax ko ne ko jëkk sab gis di del ci yow mën naa laa andil sees bi ci sa kanam bi mu ko waxee Suleymaan xool kanamam gis sees bi ci kanamam seesu bu ngóor googu yi nga xamante ne ci la Balxiis daan toog ngóor Suleymaan daal ne haada min fadli rabbi lii de sama ngeneen lu borom la
lu ma defal ngir di ma ci nattu ndax damay sant xéewalam am dama koy wedd waaye nag ku sant yàlla day na nga xam ne sa bopp ngay santal ndax loolu yi sa bopp rek nga ciy jëriñ yàlla cant gi du ko jëriñ dara te ku yelloo ak cant lay waaye ku wedd it day sama borom ku doylu la wala sa cant googu du ko wàññi dara bi mu waxee loolu nag daal ni leen lëntalal leen ko sees bi ba xam dana ko xamam dén muy da ngeen ci dolli dara am lu ngeen ci wàññi li féete woon kaw ngeen def ko ci suuf li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw ba xam bu ñëwee dana xam ba xam moo ko moomam dén loolu li ci Suleymaan jubloon mooy jubloo nattu xelum jigéen ji ku ñu wax Wahb ibnu Munabbih ak Muhammad ibnu Kaab ak ñu dul ñoom ci borom xam-xam yi dañu wax ne li sabab Suleymaan di nattu xelum jigéen jooju seytaane yi mu yilifoon ak jinne yi dañ doon ragal bu jigéen ji ñëwee mu denc ko te bu ko dencee mën naa am mu am ci doom joo xamante ni dana tax mu jox jigéen ji serrub jinne yi yim leen noté ba tax duñ fi mën a jógee kon dañuy tàggatu di continuer abadan ak Suleymaan bu fi Suleymaan jógee ñu continuer ci ay setam di tàggatu ñeen ni loolu yi lañ doon bañ moo tax ñu bëgg a dox diggante Suleymaan ak jigéen ja daat ko koy ñaawalal ko jigéen ji ni ko amut xel mu rafet moom jigéen jooju te ñaari tànkamit tànk yi dafa ñaaw ba mel ni weyi mbaam maanaam noonu lañ ko waxee Suleymaan ne ko tànki Balxiis moomu dafa ñaaw ba mel ni weyi mbaam te it xel mu ñaaw la yor loolu lépp bëggul lañ ca doon bañ mooy rek Suleymaan takk ko doom bi ci juddoo joo xam dana continuer di leen mat ñoom jinne yi boroom xam-xam yooyu wax nañ li sabab Suleymaan nattu Balxiis di ko nattu ci noonu di da doon seet am xelam ba xam li jinne yi wax dëgg la wala déet ñaari tànk yi it muy yeel yi lañ ca wax it dana ko nattu daal di digle ñu tabaxal ko benn sarx lu buur yi daan tabax la loo xamante ni moom da koo tabax ni yéemu ngir da ko def weer ak i karo ba nga xamante ni ku ñëw ba cim ko da ngay jàpp da ngay bëgg a dugg ci lëppum bi te fekk ne weer la loolu tax Suleymaan ni sees bi fab leen li féete woon kaw def ko ci suuf li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw ma natt ci am xelam ba xam bi jigéen bi ñëwee bay jébbalu si mu ni benn njuuma ci jinne yi ci bi Suleymaan waxee ni ayyukum ya'tini bi aatiha qabla an yaatuuni muslimin qaala ifriitun min al jinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amiin am benn njuuma bu bokk ci jinne yi doon ko am kàttan ne ko man de mën naa la ko andil jëkk ngay jóge ci sa jotaay bii nga toog di fi àtte ba digg ba ci te boobu bu ma san xëy toog dafay toog ba digg ba ci mu wàcc mu ne ko fii nga toog balaa digg ba ci bala nga fay jóge mën naa laa andil sees bi njuuma googi la borom xam-xam yi woote ci nam tudd wax bu nee na mi ngi tudd Koodi yi am ko ne Suayb la tudd am ko ne Koosaan la tudd moom moo wax ni man àttan naa ko mën naa ko du wér-wér waaye Suleymaan ne ko lu gën a gaaw doon laa bëgg ka fa amoon xam-xam bu bokk ci xam-xamub yàlla te ñii ne nañ Jibril la ñeneen ñi nekk benn malaayka la ci malaayka yi koo xam yàlla daf ko boole woon ak Suleymaan mu di ko jàppale am ñu ne déedéet ci bani aadama la bokkoon ñu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ ni mi ngi tudd Asif ibnu Barxiya ibnu Samaiya ibnu Malkiya ab siddiq la woon dafa xamoon ismullahi al azam ba lum ca ñaan yàlla wuyu ko lum ca laaj yàlla it mu jox ko Asif bu Barxiya moomu ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk bis bii nga yëkkati dina xool bala moo delsi ci yow mën naa la ko andil daal di andi sees ba mu teg foofee Suleymaan daal di wax ne haza min fadli rabbi lii de sama ngëneelul borom la léeb lu woon yaa ashkuru am akfur daf ma ci jubloo natt nag
ndax kuy sant xéewal laa wala dama koy weddi waaye nag ku sant xéewal day sa bopp ngay santal ndax loolu yow rek lay jariñ du jariñ yàlla dara ku weddi it sa bopp ngay lor waaye du lor yàlla dara te yàlla ku doylu la walis cantuk nit ñi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim daa di wax nag ni nakkiru laha arshaha mooy sees bi fexe leen ba fakkal ko maanaam da ngeen ciy dolli dara am lu ngeen ci wàññi la féete woon kaw ngeen def ko ci suuf lu féete woon suuf ngeen def ko mu féete kaw ñu xool ba xam ndax dana ko xàmmee wala déet ñu xam ci ba xam ku amum xel la wala ab jaahil la ñu wax ne Suleymaan di taxoon mu jubloo nattu xelum jigéen jooju seytaane yi dañ doon ragal bu Balxiis ñëwee mu denc ko te bu ko dencee doom juddoo ci seen diggante mën naa fab mbóot mi mu leen noté jox ko te bu boobaa tàggat bi mu leen tàggat ñoom jinne yi ak seytaane yi day continuer abadan continuer ci ay satam loolu yi lañ doon bañ moo tax ñu bëggoon mu bañ jigéen bi ñu ne ko jigéen bi ku ñaaw am xel la ay tànkamit dafa mel ni weyi mbaam weeye moog weyi mbaam ñooyam Suleymaan nag lim jublu mooy nattu xel mi ba xam dëgg la ku amum xel la wala ku ñaawam xel la woon moo tax mun leen nakkiru laha arshaha li nanzur atahtadi am takunu min al jaahiliin am takunu min alladina laa yahtadun mun leen fakkal leen ko ma xool ba xam dana gindi ko wala ci ñi dul gindi ko ñu réer ñu ci lay bokk ba mu ñëwee ba ko Suleymaan nattoo ne ko ahakata arshuki ndax sab sees ba nga daan toog di atte ñi li mel mu xool ko waaye ci xelam mu rafet saxalut ni di ab seesama ndax fam ko bàyyi woon ruqe woon na lool ba waaye weddiwut it ni sees ba ndax am xelam li mu ko indil mooy lu ne war naa mën a nekk maanaam mu taxaw ci diggante bi tontu ko ne ko ka annahu huwa daanaka moom rek waaw Suleymaan nag yàlla nett ni moo wax ne wa utiina al ilma min qabliha wa kunna muslimin may nañ ñu xam-xam jëkk ko te nun ay jullit lan wa saddaha ma kaanat ta'budu min dunillah mu dox digganteem ak lam daan jaamu nag bàyyi yàlla mooy daf ko daal di woo ci ak ngëm ba mu nangoo jébbulu moom Balxiis daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi tooñ naa sama bopp wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin tooñ naa sama bopp léegi nag jébbulu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm yàlla nii borom bi defi Balxiis moom bi mu jébbaloo Suleymaan jubloo seet lañ ko waxoon ci tànki Balxiis ni ko maanaam dafa yor we yu mel ni weyi mbaam bi mu daatan ñëw mu woo ko am lum doxale diggante ak moom loo xam ne ab sarxu la boo xamante ne dañ ko tabax te ñu ngi ko tabaxee weer ba boo ñëwee ba tiim ko da ngay jàpp ni am ndox la fekk ne weer la Suleymaan tooge fële ne ko duggal ci biir te ñëw mu daal di wokk ay tànkam jàpp ni ci biirum ndox lay bëgg a xuus pour mën a jàll ci Suleymaan daal di xool tànk yi ngir doon seet ba xam lañ ko wax dëgg la am déet waaye gis nañ tànk yi rafet la yor waaye nag yeel ya dafa sëq ak kawar Suleymaan daal di muñ ne ko du ndox innaha sarxun mumarradun min xawaarir ne ko sarxu la boo xam dañ ko orné ci weer waaye doo am ndox dañ ko tegum ndox waaye du ko waaye fekk na lam jubloon a seet gis na bi mu ñëwee ba toog ci wetu Suleymaan dafa wax Suleymaan ne ko dama laa bëgg a laaj dara Suleymaan ne ko laajal mu ne ko ndox mu mën a màndale moo xam ne mas na ci jële ndox mu bari te du bàyyi ko ci suuf si du ab bët bu bënn ci suuf du am ndoxit mu jóge ci kaw asamaan taw ndox moom yi man la bi mu ko laajee loolu te Suleymaan lu ñu ko masaan laaj lu ko jaaxal lu mu xamut day dajal nit ñi laaj leen ko buñ ca amee xam-xam baax na buñ ko ca amut mu dajale jinne yi laaj leen ko buñ ca amee xam-xam baax na buñ ko ca xamut mu dajale seytaane yépp laaj leen ko ba mu demee ba àgg ci seytaane yi laaj leen loolu yi ñu ne ko loolu jàpp ni la ndox moom mun leen ana nan lañ mën a amee ndox mu demee noonu ñu ne ko da ngay dajale fas yëpp digal leen ñu daw ba ñaq buñ ñaqee seen ñaq woowu nga duy ci ay ndab ci ñaq woowee buy tokk rek nga fexe ba ñaq woowee nga siital ci ay ndab bu mu fees
kon ndox moom yi dana doon ndox moo xamante ne bàyyi ko wut ci suuf te bàyyi ko wutit ci kaw asamaan bi mu laajee seytaane yi ñu tontu ko loolu yi mu daal koy tontu Balxiis ne ko ndox moomu nga xam ne jógoo ci suuf jógoo ci asamaan mooy ñaq fas. Balxiis ni ko wax nga dëgg-dëgg daa ni ko waaye li ma bëgg nga xibaar ma ko après loolu mooy ndax yàlla ku am la ak ginnaaw bu mu amee it ban tegtal la nga jox ma tegtalu mu yàlla ku am la rek laa bëgg. bi mu waxee loolu yi Suleymaan daal di tiit wadde ci kaw lal bi daal di sujjóot mel ni ku xëm ba am xelam dem. Balxiis daal di jóg soldaar yam àndoon yëpp daal di tasaaroo. Jibril alayhi salaam daal di ñëwal Suleymaan ne ko yaa Suleymaan sa borom nee na lan mooy sa mbir ci lan nga nekk. Suleymaan ne ko Jibril sama borom de moo ma gën a xam li ma nekk li jigéen ji laaj ba xamloo ma ne it moo ma ko gën a xam. Jibril ne ko yàlla nee na nga dellu ca sees ba nga toogoon toog ca te yónnee ca jigéen ja mu ñëw mook ñi fi teewoon ci say soldaar ak i soldaaram ci say encadrement ak i encadrement na ñëpp teew nga laaj leen jigéen ji li mu la laajoon nga laaj leen ko ñoom ña ko wër ak ñi la wër ba xam lu ñu la ciy tontu. Suleymaan daal di def noonu toogaat ci ab seesam yónnee ñu dajale mbooleem soldaar yi bokk ci ak nguuram ak soldaar ya bokk ca nguuru jigéen ja ba ñëpp teewee ci kanamu Suleymaan kenn ku ne jël sa place. Suleymaan laajaat jigéen ji ne ko ana di nga ma laajoon lu mu doon jigéen ji ne ko li ma la laaj mooy ndox moo xam ni ba woowut ci kaw asamaan ba woowut ci suuf nga tontu ma ci ni ma mooy ñàkku fas te loolu lu wér la mu ni ko wax ana leneen loo ma laajaatoon Balxiis ne ko laajaatuma la woon leen loolu rek laa la laajoon mu laaj soldaar yi waroon ñëpp ni leen lu ma laajaatoon ginnaaw loolu ñoom ñëpp ñu wax lu mel ni la Balxiis wax ni laajaatu la dara loolu dong la laaj te tontu nga ko mu mel ni yàlla def leen a fàtteloo laajut ñaareel boobee ñu doon laaj nekkul yàlla man fàtteloo ko seeni xel ñoom ñëpp daal di musal Suleymaan ci laaj boobu bi loolu amee Suleymaan daal di woo Balxiis ci islaam te fekk Suleymaan Balxiis gisoon na Hudhud mooy picc moom yabaloon gis nañ mbir moom na ko Suleymaan tàggate mu fab leetar bi ci aw sàllam ba dem jaar fam jaar ba jox ko gis na ni addiye jam ko yónnee woon it delloo sil na ko ba mu xam ne kii du buur kese kese ab yonante la loolee ak sees bi nga xamante ni gis na ni yónnee nañ ko mu jóge fa ca saa si ñëw gis na it sarafu bi nga xamante ni Suleymaan tabaxal na ko ci weer ba mu jàpp ne lëgum géej la yooyu yëpp yéem na ko ba tax mu dal di jébbalu nangu njëbbal googu ko Suleymaan di woo daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi yow sama borom man day tooñ naa sama bopp ci kéefar gi ma nekkoon wa aslamtu maha Suleymaana lillahi rabbil alamin léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm yàlla muy borom bi wax boobu nu mu bi wax na ne Suleymaan dafa wax Balxiis bi Balxiis jébbaloo ba nga xamante ni lijjanti na ay mbiram ba lépp sotti ba noppi nag mu ni Balxiis da ngay tànn nag benn waay bu bokk ci sa njaboot ndax ma may la ko ku bokk ci sa nguur ci say nit nga xamante ne sa mbokk la koo nawloon la koo bëgg la bu ko defee ma fasal la ko nga sëy ak moom. Balxiis loolu jaaxal na ko ndax jàppoon na ne buur moom wërta sëy ak kenn ndax ëpp na lool ba tax na mësta jaar ci sëy ak kenn. Balxiis ni ko waaw ku mel ni man ndax dana sëy ak góor ñi yow yonent bi yàlla bi ak lii ma am ci ak nguur ak maqaama bii ma am ci sama biir nit. Suleymaan ni ko waaw ndax ñàkk sëy moom amul ci diine islam li ci am mooy noo mën a toll rek pour ngaa am jëkkër nekk ci biir kilifteefu nit te sëy boobu yàllaa ko daganal ci yow dafa araam ci yow nga fekk lu yàlla daganal nga di ko araamal ci sa bopp kon fokk da ngaa war a sëy jigéen ji daal di wax Suleymaan ne ko kon seetal kon mën nga maa may bu fekkee sëy bi mënta ñàkk ñim maanaam buurub Hamazaan ci sama
ci sama biir kilifteef la nekk kon booye boo may ma ko Suleymaan daal koy fasal buurub dëkk ba ñuy wax Hamazaan daal koy delloo Yaman jëkkëram jooju it Suleymaan woo ka nga xamante ne moom moo doonoon buurub jinn yëpp kilifa ak jinn yi ko encadré yëpp ñu di ko waxal Zawbaan tam nekkee woon ca booru Yaman Suleymaan ni ko buurub Yaman bii nga xamante buurub Hamazaan bi nga xamante ne moom laa may jigéen ji na nga topp ci moom lu mu la defal digal rek na nga ko def lu mu la liggéeyloo na nga ko liggéeyal léegi buurub jinne yooyu nekkoon Yaman continuer di topp buurub buurub Hamazaan boobu nga xam ne moom lañ may Balxiis di ko liggéeyal di ko defal la ko Suleymaan waxee woon ba Suleymaan faatu alayhi salaam bi ñu amee ay at ci ginnaaw bu Suleymaan faatu ñu am atum lëmm jinne yi nekkoon foofu dégg ñu ne Suleymaan faatu na am benn waay bu bokk ci jinne yi di wër ci biir dëkk yooyu di yooxu ca kaw di wax ni yéen mboolem jinne yi maa ngi leen di xibaar ni yonent yàlla Suleymaan faatu na coono yi ngeen doon tegoo mën ngeen koo tegg nee na seytaane yi daal di dem fekk ñaari doj yu mag ñu bind ca ci làkku xemyar bind ca lii lañ ca bind mooy nun noo tabax njënd la ñuy wax sil xayin ñoo tabax njënd la ñuy wax ab nayin njënd la ñuy wax banina nun noo ko tabax ak sarwaax ak mirwaax ak fanxoon ak handa ak honayda te sange yooyu yëpp ci Yaman lañ nekkoon seytaane yi ñoo ko liggéey bind ci ay doj mbind moom ñu wax ne ñoo ko liggéeyal ko buur bi ñuy wax Zi Taba waaye dagoon ko nag jënn jooju nga xam ne moo wër ci biir Yaman bi yooxu wax jënn yëpp ni leen Suleymaan faatu na ngeen bàyyi la ngeen nekkoon kon dañuy continuer di liggéeyal Zi Taba moomu lañ ko daan liggéeyal waaye ñun ñëpp dañoo daal di tasaaroo nguurug Zi Taba daal di jeex nguurug Balxiis foofu la jeexee jeexandoo ak nguurug Suleymaan ci ginnaaw bu mu faatu loolu yi moom la ñu nettali ci diggante Balxiis ak Suleymaan ak nguuram fi nguuru Suleymaan jeexee fa la ñu wax ni fa la jeexee léegi ñu tekki ci biir xisa Suleymaan guerre bu mu daan ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi